أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم nu fas yéene dimbandikoo sunu borom subhaanahu wa taala ci tontu laaji fi jotorat ci fiqhul imaamu malik rahimahullahu taala wala ci mazhabul imaamu malik mu dee laaj bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee mbokk mi laaj bu fekkee da ngaa dem ca ajjuma ja ba nga demee fekk ñuy nodd mooy laaj ndax da ngay julli wala déet waa nodd de moom téewut a julli incha allahu rabbi nodd gu mën a doon moo xam nodd gu njëkk la wala nodd gu mujj loolu moom jëmmi nodd gi kenn terewut ñuy nodd ngay julli bu fekkee nodd gu njëkk la nag xëy na lañ gën a taamu mooy nga jëfandikoo sunna ba noppi doo ko julli ndax sunna dafa jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen déggee noddukat bi noddu fa quulu misla ma qaala wala misla ma yaquul dee leen baamu baat yi muy wax baat yi muy wax ba nodd gi jeexee nga wax lañu sunnaal muy allahumma rabba haasihi daawati taamma ba na mu jeexee loola dig na ci tuyaaba ju rëy wa ala kulli xaal li ñu yitteel fii mooy boo ñëwee fekk ñuy nodd bu dee nodd gu njëkk la na nga toppandoo nodd gi ba mu jeex nga doog a julli bu fekkee nodd gu mujj la nag moom kon day mel ne imaam ñëw na ba toog ci kaw minbar bi julli ajjuma bala ñoo nodd gu mujj imaam fekk na imaam daa ñëw ba toog ci kaw minbar bi nga xam ne imaam day xaar nodd gi daanu mu xutuba foofu nag bu dee ci yoonu al imaamu Malik ñoom dañoo sip nga di fa ngay naafila maanaam bu dee da ngay topp yoonu al imaamu Malik bi ñuy tontoo boo ñëwee fekk imaam toog ci kaw minbar bi rek da ngay toog doo mën a tee naafila wa naflu Sëñ Tuubaa ne wa naflu in jalasa fawqal minbari imaamu jumaati mu ne faqat kurhun duri bu imaam toogee ci kaw xas ba toog ci kaw minbar bi rek su boobaa tere nañ la ngay naafila dañ koo sib buy demee bay xutba nag dañ koy xaraamal dañuy jàpp ne boo ko defee da ngay am bàkkaar loolu danañ yóbboo ci laaju mbokk mi ci tegu doon laaj kii ñëw fekk imaam di xutba mu naafila kii ñëw fekk imaam di xutba mu toog ñoom ñaar ñëpp day ku ci nekk la nga def baax na bu fekkee xam nañ lañ def ab jullit du riirandoo bu fekkee kay naafila daa ñëw rek jekki-jekki naafila noonu te fekk xamut lim def fu mu koy sukkandikoo subaa kon loola njuumte la ka ñëw toog it bu dee daa ñëw jekki-jekki toog te xamut lu tax mu toog wala boog daa riirandoo rek loola ba tey baaxut kon li baax mooy kenn ku nekk lu mu def na ko teg fenn loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute wax naa léegi bu dee ci yoonu al imam Malik wax naa ko tontu naa ko ci laaj bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba benn waay bu ñëw daal di toog yonent bi dagg xutba bi ne ko jógal nga julli ñaari rakka doo ko toog wax ci xadis it bu wér ne ku duggate dégg nga dema ci ca jumaa ja fekk imam di xutba incha allah bu mu toog lu dul ne dafa julli ñaari rakk na julli ñaari rakk te incha allah xaw ko oyofal mu bañ a gudd loolu xadis bu wér la moo tax ñiy sukkandikoo foofu am nañ dalil bu wér incha allah bu dee ci yoon al imam Malik nag ñoom dañ koy tere ndax dañoo gis ci mujj dundug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi lañ jàngee ca ñoom mooy imam bu masaan xas ba génn rek nee na naafila yi day arrêté saxaaba yi ñoo ko nettali ci xilaaf ak Seydina Omar nee na Seydina Omar bu masaan génn rek nag moom julli yi day daal di arrêté bu masaan tàmbalee xutba wax yi day daal di arrêté soo dee kon kay julli bu fekkee dafa wax ne waa man kat damay julli ndax hadis bi nee na nangam wala damaa jàng ci borom xam-xam yi su boobaa kon loola baax na ka ñëw toog it bu fekkee nee na damaa jàng ci borom xam-xam yi nangam ba tey baax na li bon daal mooy julli di def te li muy def xamu ci dara wallahu taala a'lamu sawaaba bu ci kenn nag di wax sa morom nangam bu nit di julli mukk nga jóg di ko komos naan ko toogal wala nit ñëw toog nga jóg di ko fitasu naan ko faawu jullil wallahu taala a'lam alhamdulillah bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu mu ne jigéen ndax
maanaam góor ak soxnaam bu ñuy jotee ndax daa am façon jote wiin daa am nu ñuy jotee daal noo xam ne day tax doom ji juddoo faaw mu nekk doom ju baax ak ndax daa am ay waxtu yoo xam ne dañuy waxtu yi moo gën ci nga joteeg sa soxna ak ay waxtu ak ay bis yoo xam ne dañuy bis yi dañuy tere ku ci joteeg sa soxna ñaari laaj yu mujj yooyu mooy bis yeeg waxtu yi moom ñu njëkkaa tontu mooy loolu amul ci lislaam moom sariyatul islaam yi xamut bis bi ngay joteeg sa soxna bis bi doo ko jotee wala bis bi moo gën bis bi loolu moo amut donte ci nett lay yenn ci mag ñeeg xeet yu mel noonu moom da nga ko ci gis waaye bu dee ci lislaam moom loolu amu ci lislaam amut na bisu altine moo gën bisu dimanche wala bisu ajjuma wala bis bee dafa xaraam ndi amut sa soxna amul benn bis bu xaraam buñ naan bis bi waroo ci joteeg sa soxna moom daal dañuy xool ngànt ya rek lan la lislaam tere mooy mi ngi gis baax wala bokk mu am wérut wala joteeg moom baaxul ci moom wala yu mel noona ñu tere la ko lool waaye nag bis bi ak bis bi daa gën bis bi loolu moo amul ci lislaam naka noonu amul benn xeetu jote bu ñu wax ne lii boo ko defee faa war a am doom ju baax déedéet ndax doom ju baax nekkul ci ni ngay joteeg moom doom ju baax ci loxol yàlla la nekk ci loxol yàlla la nekk yonent yi xanaa kenn du leen jàngal ni ñuy joteeg seen soxna yonent yi nam gën a baaxee na ëpp ay teggin na yàlla gën a bëgg noonu lañ koy defee yonent yi da jur na ay doom ñu nekk ay yéefar xanaa kon dañaa yonent bi na muy joteeg soxna daa baaxut ku ko ñemee wax yonent yàlla nooxin am na doom ci nekk ab yéefar loo ci man loolu ci loxol yàlla la nekk kon sabab rek moo am solo góor nag bu dee ab jullit buy joteeg soxnaam la ca rot ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñaan ngam ca joxe mooy bismillah allahumma jannibna wa jannibi shaytaana mimma razaqtana góor gi wax ko jigéen ja wax ko ñu doo ko jote loolu mooy sabab bi loolu moom rot na ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dëgër lool su ko defee loola moo ak ñaan la suñ borom yàlla na ñu musal ci seytaane ci suñ jote gi bu ci yoonu seytaane nekk lu ca yàlla loo ca nar a sos mu nekk war a nekk doom it yàlla na ko musal ci seytaane loolu sabab la ak ñaan la incha allah doom ja bu màggee yàlla bu muccee ci seytaane faaw mu baax ndax seytaane mooy tey nit ñi baax waaye nag duñ ne faaw da ngay joteeg moom nii mu baax loolu mënoo ca dara baax ak bon jaar ci aw yoon loolu moom sabab rek nga man ñaan ak góorgóorlu waaye yàlla mooy dogal innaka la tahdi man ahbabt walakin allaha yahdi man yasha nee na yow yonent bi sax nekkul ne yaay tànn ñiy baax ak bon ku la neex baaxal ku la neex bonal yonent bi li ngay baax mënoo ca dara man yàlla maay gindi ku ma neex yàlla nañu yàlla boole ca ña ko neex mu gindi leen wallahu taala a'lam mbokk mi laaj ku sàcc alali jàmbur lu ca lislaam santaane xanaa mooy delloo ko te xam ne def nga bàkkaar bu rëy bu mat a tuub bu mat a tiit bàkkaar boo xam ne mën na laa jural lëndami bàmmeel bàkkaar boo xam ne mën naa yàq sa àdduna bàkkaar boo xam ne xas nga sa njaboot xas nga leen maanaam andil nga leen xaste mooy yaa ngi leen dundal ci alal ju xaraam te kon buñ màggee loola mën naa sabab ñuy jëf lu xaraam kul ma shi'ta tafal mislahu lekkal lu la neex waaye lu mel noonu rek ngay jëf de boo lekkee lu dagan jëf lu dagan boo lekkee lu xaraam jëf lu xaraam lu dul nag coobare suñ borom jëf yi ñàkk jom la dëgg doon nañ ko fi wax barki démb sàcc moom as gor du ko def ku ñàkk jom ku ñàkk gëm yàlla ku ñàkk doylu ku xeeb boppam moo koy def gor yëpp dem liggéey yow ngay sàcc yàlla nañ ci yàlla musal ni muy def nag mooy delloo ko rek fekkee borom ma ngay dund ginnaaw bu tuubee ba noppi mu dem delloo ko lii sa alal la maa ko jëloon ci sa alal waaye borom du fi nekk nga di ko saraxe déedéet da koy dem delloo ko borom buñ ne laa borom faatu na nga ne ana ñaka war a doon ñu ne lii seen alal yi bàyyi la bokkoon ko defee ñoom ñu miiras loola incha allah bu fekkee nag borom daa faatu nga xam ne amoo pexe kon lan lay tax nga saraxe ko mooy pexe daa amut mënoo koo delloo borom gisatoo ko wala ñaka war a doon gisatoo leen wala borom a ngi dund waaye da nga xamul fu mu nekk xamu ay mbokkam dégg nga wala boog borom faatu na ñu la jox ko ñaka war a doon nga dem fekk ñaka war a doon ñu ne faatu nañ kon pexe amut la ca des mooy jël ko saraxe ko te nag amee na ko xaq moom kookee nga sàccoon alalam am nga ci bàkkaar bu rëy war ngaa tuub bàkkaar ba tuub àq joojee nga amal kooka moom sarax ko yéene ko yool ba dem ca ñay jàngale alquran wala yu ko nóor ñay liggéeyal yàlla daal incha allah nga jox leen ko ñu dimbali koo ko ca loola nga yéene sarax ba borom incha allahu rabbi
bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne jigéen la ngi nii juy sëy ci kër loolu nañ ko def beneen laaj wallahu taala alam. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne ku génne azaka ja réer moo xam dafa réer moom jëmmi azaka ja wala boog dafa ànd ak beneen xaalis réer ndax da koy fay waa dañuy xool ndax càggantee ko waral bu fekkee ne ak càggantee ko waral kooku mu day fay dana wutaat lu toll noonu moo xam daa ànd ak xaalisam moo xam déet waaye dana wutaat lu toll ne azaka ja mu génne ko jox ko way ñàkk yi. bu fekkee nag dug càggante ni ki nim ko sàmme ni mu mënoon a sàmme alalam rek la ko sàmme yàlla ñëw ak dogalam su boobaa kon loola du ko fay doon di am na ci borom xam-xam yi nag ñu ne asaka daal boo ko génnee te joxe goo ko ci sa responsabilité la nekk li fekk génne woo ko ba joxe ko rek lépp lu ci sikk da koy fay waaye xam nga nag boo delloo ci wàllu alali jàmbur buñ la ko dénkoon incha allah mu réer ci dogalub yàlla loola doo ca fay dara wala ci yoonu al imam Malik ñoom dañuy wax ne su boobaa daal lay tax nga fay mooy mu nekk ak càggante waaye bu fekkee nag dogalu yàlla képp la defoo ca dara luy nuru ak càggante su boobaa moom doo ko fay wallahu aalam. mbokk mi ci des nee na jigéen a ngi nii joo xam ne mi ngi nekk ci buumub sëy waaye daa am kum daan njëkk a bëgganteel tax ñoom ñaar ña ngay continuer déggante waaye ñoom ñaar ñooñu day nañu wattandiku bu baax li may labiré jigéen jooju mooy dama naan ko góor googu nga continuer di bëgg bu fekkoon ne góor gu baax la fekkoon ne góor gu bëgg sa intérêt la góor gu xam bëggal na la sa jàmm kon du continuer di bëgg ak yow alors que yaa ngi am borom kër góor bu la bëggee day bëgg sa jàmm am na jigéen ñi su du gën a jigéen ñi xamuñ luy bëgg ñu ci bari dañuy def ne bëgg mooy topp bakkan góor gi nga xam daal noo ko bëggee rek boo ko bëggee jox sa bopp mu jël boo bëggee ànd ak moom taxawaare ji mun na bismillah déedéet ki la bëgg mooy ki nga xam ne day bàyyi xel sa avenir day bàyyi xel li gën ci yow nga di ko jox sa bopp mu ne déedéet lii bu ko def xanaa xamoo li mën na laa jural nangam ak da nga koy rëccu ëllëg kooku moo la bëgg waaye koo xam ne boo bëggee def lu bon mun la nañ ànd def lu bon kooku bëggu la kooka dafa bëgg a bànneexu ci yow dafa bëgg a bànneexu ci yow kon nag ndaw sax bu fekkee daa bëgg kooka na arrêté seen relation bañ a dégganteeg moo tax xam ne mboolem lu muy def ci bàkkaar la dugg te nag waxuma la nekk cib sëy di def bàkkaar waaye même bu nekkutoon cib sëy sax di njaaloo adduna ak àllaaxira dara jëru ko adduna ak àllaaxira benn bànneex jëru fi mbëggalum bàmmeel jëru fi ëllëg ay tolof tolof yowmal xiyaam rawatina nag kooka am borom kër wëlbatiku njaaloo nar ko caa fekk wala boog loo xam ne suñ borom daf ko xaraamal kon daal na arrêté loola bu fekkee nag dogu na ci ne jëkkëram ji moom yëgu ci mbëggeel te am na keneen ku mu bëgg na bàyyi kookee mu bëgg na ko na dagg relation su ko dee mu dem toppatoo borom këram mais bu fekkee ne xam ne ne sëy bi mënta continuer na continuer dem ca borom këram ñaan ko mu may ko baat su ko defee mu dem sëyal kam bëgg waaye nekk ci ab sëy bëgg a nekkaat ci leneen adduna ak àllaaxira jëru ko ndax mooy yàlla moom dara jëru ko da ngay dégg ñu ne nit ki bu am na ñu ñuy dugal ci bàmmeel ñu fekk fa ay jiit ak i jaan waaye xam nga bàmmeel jiit ak jaan néew fa maanaa li muy tekki mooy képp ku dem yóbbaale fa ay bàkkaar yoo xam ne tuuboo ko bàkkaar yooyee ñooy soppi ko ay jiit ak jaan di matt kooke wala iyaasu billahi yàlla na ci yàlla musal wallahu taala a'lamu sawaaba. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj maamum bu fekkee imaam da koy jiite te fekk imaam julli gi yàlla lañ nekk yàlla dogal maamum ba fàttee jàng luy àtte bi mooy dara waru ko ndax jàng ba dañ koo sopp imaam bu lay jiite bu dee julli gi day wax ca kaw incha allah kooka doo jàng dara ci yoonu al imam Malik da ngay déglu la muy jàng ndax alquran nee na bu fekkee ne ñi ngi jàng alquran na ngeen déglu yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama ci benn hadis bu wér muy julli di jàng ca kaw rek am kuy jàng yonent bi ba mu noppee ne waaw noon naa bi may jàng daa am ko doon jàng am ko ne ko waa man mii la mu ne ko xaw nga maa jaxase bu may jàngati ca kaw bu kenn jàng saxaaba yi nee nañ booba lañ ko bàyyi ñun moo tax loolu ci lay yoonu al imam Malik sukkandikoo bu fekkee imam day jàng ndànk nag ni koy tisbaar la su boobaa dañuy sopp nga jàng ndax boo jàngut sa xel day nekk ci yeneen ndax xel moom faaw mu occupé dara waaye nag jàng moomee dañ koo sopp kon bu fekkee ne imam da lay jiite julli gi muy waxee ndànk jàngoo
incha allah loola du yàq dara ci julli gi sëriñ bi. laaj bi ci tegee mbokk mi ne ñi nga xam ne dañuy jël ay bàyyi ma di leen tëj ni ki xeeti park yi ay gayndek yu mel noona nga xam ne dañuy dem jàpp yeneen rab di leen rey di leen xonte luy àtte bi mooy dafa xaraam loola dañ koy tere. bàyyi ma moom li tax suñ boroom sàkk leen ngir doomu aadama man caa jariñoo mooy daf koy amal njariñ da ciy bëgg a jariñoo mooy fas nga bëgg koo war loolu mooy jariñ la wal xayla wal bigaala wal xamira alquran nee na li tarkabuha wa zina kon yooyu yi nga xam ne dëggoon nañoo lekk kooku mën nga ko war mën nga cee def sa yeneen soxla yi dagana lekk boo demee ba rëbb ko ba jàpp leen wala nga jënd ko nga rey ko lekk wala nga rey saraxe wala nga rey def lu lislaam dagana la waaye amaa rey ngir xontu beneen bàyyi ma moom loola dafa xaram dëgganut. bàyyi ma yi ñaari xaaj lañu ndax loola day dugg ci mettital leen ak fox yonente bi salaa salaam dafa tere rëbb ngir fox boo demee ci borom risaala nee na rëbb jariñoo lekk wala jaay wala yu mel noona daggan waaye rëbb ngir fo nag incha allah kooku dafa xaram te lii bokk na ci rey bàyyi ma di jox bàyyi ma. bàyyi ma yi ñaari xeet lañu bàyyi ma yoo xam ne dañuy nekk ci kër gi dëkk ak nun ñooña moom mën ngaa téye di xont yàlla dogal na ay ripaas ak nangam la ñuy lekk duñ lekk ndawal ak bàyyi ma yoo xam ne yàlla moo yor seen mbir moo tax suñ borom ci àll ba leneen bind ñu nekk foofa bàyyi ma yooyee ñoom seen sunna seenu yoon mooy ñii dañuy rey ñenn ñi di lekk loolu noonu la leen yàlla bindee léegi nag yow nit ki boo demee ba ci àll ba fekk bàyyi ma boo xam ne yàlla moo yoroon ay mbiram moo koy xont moo xam nu muy def ba lekk ñuy daanante di lekkante yow nga dem jëlee ko ci àll ba ñëw tëj ko kon yow yaa jël sa responsabilité ndax yàlla moom jëloon na ko en charge muy dund kon nag yow boo ko jëlee andi ko fi incha allah xanaa ngay wut mbaam yoo xam ne dañoo dee ba noppi wala yu mel noonu wala ku sa jur dee mu jaay la waaye am maa nag dem jàpp bàyyi ma ray ko ngir xont ko ab bàyyi ma boo xam ne yàlla moo ko yoraloon ak dundam yow nga ñëw di ko dugal ci kër wala di ko tëj ngir lan ngir nit ñi mën koo seetaan loolu am fo rek la loolu lislaam du ko daganal wallahu taala alamu sawaaba. alhamdulillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne boo amee sam xar mu am doom nga xam ne kon ween wi day am soow yàlla bu doom ja faatoo ndax mën ngaa continuer di ko rat di ko naan waaw incha allah loolu kay dara newu ci. mu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne daa am benn mbokk moo xam ne daf koo tëkku ne ko yow nangam dina la dal tëkku ko daal ne ki sa bëñ dina metti wala sa loxo dina ne wala yu mel noona nee na mu toog ab diir loxoom di metti ci misaal mu ne kon ndax moom it mën naa fayu. booy fayu nooy fayoo danga koy njabar yi boo ko njabaree njabar bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne day génne nit ci diine. ñaareel ba mooy ku la wax ne moo la ko def kan moo la ko wax kooku di la tëkku xamul sax moom ci boppam xamul sax lu ko war a dal ak lu ko warta dal kon saa borom nee na in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu jullit faaw mu am ak ngëm nag ñun nag wax dëgg xamuñ dañoo gëm xamuñu gëmuñu ñu bari kenn xamut lu ñu gëm nit ki da ngay gëm yàlla wala nga xam ne gëmoo yàlla. saa borom nee na bu fekkee ne ab bëgg naa lor dal la maanaam bind naa ko dogal naa ne lor war na la sa bëñ war naa met wala sa loxo adduna bépp bu ñu maase woon docteur yi ak ñi ñaan moo xam ñi ñaan ci diine wala ñiy def laan kenn mënta fexe ba loolu du la dal. bu fekkee ne namm naa ne sa loxo du metti wala sa bëñ du metti wala sa biir du metti adduna bépp bu ñu maase woon di def luy mettil sa biir du metti mukk kon nag luy ndey ñu lay tëkku nga di ko gëm kon gëm-gëm moo ci wërta am ndax kookee di la tëkk xamul ci boppam dara kon loolu dal la bul gëm sax naan kee moo ma ko def déedéet gëmal ne feebar la ni nga xam ne ngay jekk-jekk sa loxo di metti te kenn tëkku la li ngay jekk-jekk damm jekk-jekk dugg ci oto accident wala ayaasu billah li ngay jekk-jekk toog sa biir di metti wala nangam te kenn tëkku la loo rek la kon ku la wax ne kooka loola moo la ko teg même buñ la tëkkul dana am loolu la dal nit buy dund bu demee ba ci kanam faaw dara dal ko léegi nag bu tasantee kooka tëkku la nga defee ne moo déedéet loolu day wàññi ngëm kon bul gëm sax ne kooka moo la ko def waxantumaak nag nga naan kon ndax damay fay wala lu mën a doon kon jullit bi incha allah bu la nit tëkkoo ne ko yow sa bopp sax xamoo ci dara yàlla ay dogalam du yow du sa loxo lay jaar mënoo teg nit ki dara lu koy kii donte nit mën naa njabar mën naa def nangam waaye alxuraan nee na même kii njabar xam nga ko dégg laaj mën naa wax ne waaye léegi njabar nag alxuraan nee na
même kii def ak njabar def lim man ba noppi suñ borom ne la muy def amul dara loo xam ne mën na caa sotti lu dul loola fekk suñ borom subhanahu wa taala daa namoon loola wàcc kooka maanaam dajay amaale bàkkaar liñ naan ki sàcc dara loola wërsëgam la bu sàccutoo nit yàlla dana ko jaare ci beneen anam bu dagan ba mu lekk kon kii njabar nit donte dafa njabar kooka mu faatu kooka dat boobee mu faatu yàlla bindoon na ci moom ne moom la war a faatu waaye nag kii moom da cee far amaale bàkkaar moom maanaam loxoom da cee far taq yàlla daa dogal nag far mu dem jële ay xarin def nangam far dee gi taq moom mu taq ci loxoom waaye même bu defutoon loola waa ji dana dee ci dat bi mu faatu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne law sabara al xaatilu ala al maqtul la maata al maqtul fi ajali sallallahu alayhi wasallam nee na kii ñëw jam nit wala mu dóor ko bal mu dee loxooma ca taq da ca am bàkkaar boo xam ne naroon naa dugg sawara te faaw mu def bàkkaar bu koy dugal sawara mu dem def loola waaye kookee ñu rey même bu fekkoon waaye jëmu ko paak wala dóoru ko balu fetal loxoom tëqu ca woon dat boobee faaw mu faatu ko kon faaw ñu defaraat suñ gëm xam ne lépp luy wàcc suñ borom moo koy dogal waaye nit di la tëkku ngay tiit di olof yi sax wax nañ ko nee nañ tiit nuñ koy waxee ragal yab yàlla la wax nañ dëgg yab yàlla la ndax suñ borom ay dogalam mi ngi fi kon nag bul gëm ne sa biir boobu di metti wala loolu daal la kii la déedéet nit ki mënta ñàkk dara di ko daal bu tasantee kee wax dara mi ngi mel ne gisaane kat yi nekk ci télé yi léeg-léeg dañuy wax ne nangam dana am tasanteeg loola am waaye li lay wan ne waxuñ dëgg mooy léeg-léeg ñu ne nangam dana loolu du am tànd la rek ndax ñaari mbër bu ñuy bëre faaw kenn daan ci misaal change la bu tombeek nga ne keelal maanaam ñaari seetkat kii ne kee daan kii ne kee daan xam nga faaw kenn wax ci dëgg fekk booba waxuñu dëgg déedéet moo tax yonent bi ne kazzabal munajjamuuna walaw sadaqu ñii gisaane kàcc nañu ak doonte lañ wax tombee nag la am sax kon faaw ngëm-ngëm ñu dellu ci allahu taala alam alhamdulilah bu dee laaju mbokk mi ci des nee na ku feebar ndax ab yéefar mën na koo may deret waaw wàllu faj moom amul jullit ak yéefar ak géer ak gor ak loolu amu ci solo li am solo rek yéefar nekkul ci deret nekkul ci jëmm yéefar mi ngi nekk ci pas-pas nit ki lim gëm-gëm la rek gëm-gëm rek du looy mën a teg loxo kon wàllu feebar moom amul kii may deret docteur bi ab jullit moo may faj wala nangam incha allah kon ka lay may deret ku mën a doon rek mën na laa may deret bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne ku fase soxnaam incha allah fekk soxna sa dafa ëmboon te loolu dagan na am ñu bari da ngay dégg ñeneen ñi naan jigéen bu ëmbee dee su ko fase loolu njuumte la jigéen bu ëmb mënees na ko fase dara newu ci jigéen ju gis dereti baax lañ jul fase mu ne ku fasa sa soxna fekk mu ëmb bu demee ba am doom ndax sëy ba mën nañ koo defaraat tas na wala tasut bi nga ko fasee booba fase nga ko waaye sëy bi sax jeexagut ma ngay iddawu maanaam sëy bi bu la neexoon nga dellu ci ginnaaw bu fekkee du ñetteelu fase moom boo ko xasee ba ne ko fase naa la ci saasa rek moom daal ne lay araam ci saasa li fekk amatul jëkkër kooku idda ji moom du la jariñ dara waaye bu fekkee da nga koo fase nii rek moom bi mu nekkee ci ëmb bi wasinagut booba mën nga caa dellu ginnaaw fayli ko muy waxtaanaat ba juba mu ñëw toog ci kër gi waaye bu xasee ba am doom rek sëy bi tas na moom am doom ga rek moo xam léegi ci olof yi naan doom góor rek doom bi jigéen loolu moom waxi caaxaan la rek bu xasee ba am doom rek sëy bi tas na kenn mënu koo defarati takk nag mën naa nekk mu ne defar mooy fayli kon sëy bi moom jeex na ba nga ko fasee ma ngay idda bi mooy diirub mu nekk ci ëmb bi incha allah wa ulaatul ahmaali alquran neen ajaluhunna ay yadana hamlahunna jigéen ñi ëmb buñ leen fasee wala boog seen jëkkër faatu diiru ëmb bi rek la heure bu ñu amee doom jeex na bu ñu amee doom idda ji jeex na bu dee dañ koo fase woon sëy ba tas na bu dee jëkkëram daa faatu mën naa da xëyat suba amaat borom kër moo xam benn fan la wala ñaari fan la kon kookee bu fekkee daa bëggaat soxna soose day jaar fa mu jaaroon bu njëkk ba mooy ñaanaat joxewaat can joxewaat la mu war a joxe waaye kenn mënu koo defaraat ci wàllu fayli wallahu aalam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj koo xam ne dafa bay ba noppi bi mu noppee mu gis ne lim am ci bor daanaka moo ëpp sax li mu bay wala boog ñoo tolloo waaw loolu du ko jariñ dara loola du tee bu ca asaka waree faaw day génne asaka bu fekkee nit ki dafa amee ay bor da nga koy xàjjale bu fekkee asakay xaalis la ok su boobaa kon bu amee bor boo xam ne bu moo ëpp alal ji mu yore alal ji mu war a génne asaka maanaam saale ko ñu misaal ko
maanaam da nga liggéey yor 3 millions ba mat at nga xam ne kon asaka war na ci waaye am nga boru 4 millions ci misaal su boobaa asaka waru la ndax 3 millions yi boo ci fayoon bor da ngay amee sax bor wala boog am nga boru 3 millions nga xam ne boo ko fayoon mu jeex wala boog am nga boru 2 millions 2 millions 900 nga ne boo fayoon bor bi 100 000 moo lay dese te 100 000 asaka waru ci yooyu yëpp asaka du la war ba mu des nag muy commerçant bi moom bokku ci ndax commerce ñoom dañuy leb daanaka ci leb la ñuy dund moo tax kenn du leen wax ne yéen seen bor nangam déedéet ñoom faawu ñu génnee ndax commerce ñaar da nga yor yeneen bagage yoo xam ne asaka waru ci nga xam ne bu la neexoon jaay ko fay bor ya su boobaa moom loola bor ba du la jariñ dara faaw da ngay génnee asaka ba mu des nag commerçant bi nga xam ne moom lii dong la am amul pàkk amul oto amul dara loo xam ne bu ko jaayoon fay bor bi moom daal benn place cundum la yore inventaire na ko alal ji gis na ne 1 million la te moom bi mu calculé li mu am ci bor mën na 1 million wala jege na ko wala bu génnee 1 million daal lu mat 238 000 du ci des kooku moom dana ko wàcc waaye bu amee beneen bee rek boo xam ne bu ko jaayoon dana ci mën a fay bor ba wala boog mu yóbbu lu bari ci bor bi kooku moom asaka dégg nga daf koy war bu fekkee am na ay biens yoo xam ne bu ko jaayoon mën na cee fay bor bi wala mu fay ci loo xam ne bu ko booleeg alalam ji mën na cee fay bor bi te dana des lu mat lum asagaal waaye nag daa wuteeg asakay mbay comme li mbokk mi laaj asakay mbay moom loolu amu ci maanaam boo xasoon ba bay am lu mat juróom benn bëri ko wala lu ko ëpp boo amoon boru fukki million sax loola du ci jariñ dara faaw da ngay génne asaka kooku moom du bokk asakay mbay moom faaw nga génne ci asaka moo xam am ngay bor wala amoo ko wallahu taala a'lamu alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj nee na lan moo wér ci yoonu al imaamu Malik ci jigéen ji nga xam ne day gis dereti baax ndax dagan na mu jàng alquran wala déet tontu li mooy li ci wér mooy waaw dagan na bu fekkee ne ndaw soosee la muy jàng ci alquran da koy jàng ngir bañ a fàtte wala boog daa nekk ab donga daara buy jàngi yor googu mu yor téere bi di jàng incha allah loola su boobaa kenn terewu ko loolu mooy li wér ci yoonu al imam Malik boo demee ci borom ñett ngir yi ci des nag moom duñ ko daganal ñoom daanaka janabaak dereti baax ak dereti wasin ñëpp dañ ko yemale dañuy wax ne daal faaw mu xaar ba laab ba sangu rek xam nga yooyu boo ko seetee bokkuñu ndax bu dee dereti wasin ak dereti baax yàllaa ko teg jigéen ji mën a tëb tëb ne dama koy dindi day toog xaar dong dogal ba yàlla la ci moom bu dee nag ki am janaba bu ko neexee dindi ko ndax bu ko neexoon dem sangu ji léegi mu dañ wala boog bu fekkee amul ndox mu daal di tiim nga xam ne kon loolu moo koy dindi kii nag mënu koo dindi kon ñoom ñaar yooyu bokkuñu kon li wér ci yoon al imam Malik mu tax Sëñ Tuubaa ne wajawasu qiraat al qur'ani li xaidin maxaafata nisyaani koo xam ne jigéen joo xam ne dafa amee janaba xëy na jàngoon na alquran bu toogee diggante bi nafarut dana ko fàtte may nañ ko mu jàng waaye rek day tari du ko laal bu dee ka nekk ca daara jam di jàngee ka wàcc nag kooku may nañ ko mu laal alquran incha allah donte dafa am janaba loolu mooy la ca wér mooy la ñuy sukkandikoo bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne waajuram dafa feebar woo ko ne ko ñëwal ci kër gi te moom fam nekk fa lay liggéey ci misaal dafa dëkk Tamba ci misaal waajuram nekk Tamba feebar woo ko ne ko jógeel Dakar nga ñëw Tamba toog ci kër gi moom nag nee na mu nekk Dakar te Dakar fa lay liggéey maanaam bu fa jógee du mën a joxe ti dépasse mooy laaj nu muy def waaw bari na lu nit ki def problème te du problème maanaam lii fi ne du nekkul problème bu nekkul lu ko war a jaaxal lool ndax li wóor mooy kenn ku nekk lu baax nga bëgg maanaam moom dafa bëgg lu baax bëgg naa toog Ndakaaru ci misaal di liggéey ngir lan ngir mën a joxe dépense kon bëgg na lu baax waajur yi tamit feebar na te xam nga waajur bu feebar day laaj ku ko taxaw xamoo kañ lay faatu ñu ngi koy ñaanal waajur yi yàlla may ko jàmm ak salaam waaye xamu ba xam ndax waajur yi daa ragal daa tiit ci boppam bëgg balaa faatu mu dénkaane bëgg mu jege ko kon loolu xamuñ ci dara moom daal xamuñ lu tax waaye waajur yi xëy na bëgg lu baax a tax ñaar nag bu ñu bëggee lu baax la ci des mooy waxtaan kon nag loola du problème li am solo rek mooy na jóge Dakar dem Tamba dem ca kër ga toog ak waajuram xam ba xam lan moo tax waajuram bëgg mu ñëw toog ci kër gi ba xam lan la parce que nag nekkul ne Dakar donc la ñu mën a amee xaalis comme loolu mu naan damay liggéey te su ma bàyyee fi déedéet mën ngaa toog fi la sa bàyyi toogloo
xëy suba dugg ci dëkk bi lijjanti di am dépense yàlla rek moo yor mbir yi rawatina bu fekkee da nga koo def ngir sa jëmmi waajur kon nag li am solo mooy na dem ci seen kër la ko bàyyam sant mu doom toog déglu ko waxtaan ak moom xool ba xam lu xew ba noppi waaye doo toog fu sori rek toog naan man du ma dem wala dàngam da ngay ñëw toog ba xam li xew su ko defee bu fekkee tamit gis na ne xëy na toog gi mën naa ñàkk na waxtaan ak bàyyam lu baax la bëgg moom lu baax la bëgg na ko wax nag man kat fee ma nekk xam nga ne maa yor kër gi liggéey bii laa fi yore su ma ko bàyyee toog fii nangam ñu waxtaan ba déggoo kon ñoom ñaar ku nekk lu baax la bëgg bu ñu waxtaanee rek mën nañoo déggoo incha allah waajuram boobu yàlla na ko yàlla saafara. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj koo xam ne buy julli day wokkatu laal fii sikkimam tëj fi ay botom bubam loola dañ koo sib ci julli bu fekkee bariwut bu fekkee bari na nag day yàq julli ga lu mat a wattandiku la. mbokk mi ci tegee nee na jigéen buñ ko fasee ndax mooy moom bagage ya wala déet loolu tontu nañ ko fi ay yoon waxi olof la nañuy wattandiku yenn baat yi nga xam ne aaday réew mi rek la jigéen buñ ko fasee moo moom bagage yépp bu fekkee daa ñaan baat moomul dara loolu ko du wax sax du jub maanaam du wax joo xam ne wax ju jub la du wax ju maanu tamit ci misaal fase lan la fase xanaa du dañoo bëggoon a ànd dem nañ ba mënuñoo déggoo mënatuñu ànd loolu rek la lu ci jar ñun la yaay jël àll jëpp ak lu ci jar doo jël dara ma jël beneen misaal boo xam ne xel yi ci maanaam danga ci mën a jëfandikoo sa xel bu la benn waay jëloon ngeen def contrat di liggéey mu dem ba mu yàgg moom mu dàq la est-ce que loolu day tekki da ngaa war a ramas bagage yi nekk ci bitig bi yóbbu lu tax liggéey ngeen seqoon liggéeyatu leen lu ci bagage yi lu ci yoonam naka noonu bu fekkee yow yaa ne ko damay bàyyi est-ce que da nga nangu mun la kon maanaam du ma la fay dara wala boog sa bagage yi nga fi amoon doo ko yóbbaale déedéet lan mooy ak maanu mooy jigéen buñ ko fasee na jël lim moom yóbbu bu fekkee lal beeg nangam moom lañ ko jëndaloon loolu moo ko moom loolu du yóbbu bagage jàmbur loolu da koo moom kon jigéen boo ko takkee ñu ne da nga koy defaral ab lal da nga koy defaral nangam loola boo ko fasee da koo moom yóbbu gi mu ko yóbbu mooy alalam la mi ngi mel ne bu fekkoon moo fi indaale lal bi rek buy dem da koy yóbbu moo ko alalam la loolu la kon la mu moom rek lay yóbbu waaye du sañ a yóbbu bagage jàmbur ndax dañ maa fase déedéet fase du dara lu mënatuñoo ànd naka noonu bu ñaanee baatit même chose mooy lu moom it da koy yóbbu lu jëkkër ji moom mu bàyyi ko fi kon kenn ku nekk la nga moom ngay yóbbu la nga moom nga bàyyi ko fi waaye dañ maa fase dama yóbbu alal jàmbur loolu moom ak sàcc la damaa ñaan baatit ñun la kon doo yóbbu dara loolu téye alal jàmbur la ba tey du ak maanu wallahu taala a'lamu sawaaba. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj baayam bu ndaw mu takkee jabar ba fase ko ndax dagan na ci moom mu takk ko waaw dagan na waaye nag rafetut rawatina ci wàllu aada laaj bi ci tege mbokk mi ne miraasum góor jigéen lay laaj ndax nee na góor jigéen mooy ku am ñaari awra mbokk mi daa juum góor jigéen moom jotiwut ak dara ku am ñaari awra góor jigéen mooy koo xam ne dara jotu ko ak góor la góor gu wér la waaye moom daa bëgg lu bon rek tax muy dem la ñuy sàkku ci jigéen ñi moom mu koy sàkku ci góor ñi waaye góor jigéen bokkut ak ku am ñaari awra kon foofu da ngaa juum kon miraasam moom miraasu ñëpp ñooyam rek kon ki am ñaari awra mooy alxunsa al muskil wala ba alxunsa rek mooy ngóoni ngaana mooy koo xam ne dafa am ñaari awra nuru góor nuru jigéen am sikkim ñu ne góor la mu am ay ween kon loolu la kooku nag la ñuy wax ne miraasam mooy dañ koy jox maanaam genn wàllu cëru góor ak genn wàllu cëru jigéen ndax tey day nekk muskil day nekk alxunsa al muskil genn wàllu cëru góor genn wàllu cëru jigéen buñ ko toppee day gudd ala kulli xaal kon góor jigéen gi moom góor la gune lëng dara jotu ko amul ñaari awra amul dara góor la gu wér kooku bu bàyyim faatoon dañ koy miraasum góor kee nag moom dadut góor du jigéen moo tax ñu koy jox genn wàllu cëru góor ak genn wàllu cëru jigéen mbokk mi ci tege nee na koo xam ne dafa bari lu muy fàtte loolu tontu nañ ko fi wax dëgg yàggut koo xam daa bari lu muy fàtte ñaari xaaj la am na koo xam ne yàllaa ko binde noonu yàlla moom mooy seet ay jaamam mu di leen bind am na ñu ne xel lool macha allah am ñoo xam ne seen xel tane na am ñoo xam dañoo naqari xel bu fekkee bindub yàlla la loolu moom mënoo ca dara dogalub suñ borom la xanaa di góorgóorlu te fexe loo mokkal nga fas yéene koo jàpp boo demee ca daara ja da ngay gis ku naqari xel lool
gis ku neex xel lool gis ko am ci daa ja fukki at wala nangam maanaam du mën a wàcc sax nga gis ko fi ñëw ñetti at daal di wàcc mokkal alxuraan loolu bindub suñ borom mooy xool jaamam bu ko neex mu bind ko nu ko neex kon loola dogalub suñ borom la nangu ko tey ñaan am koo xam ne naqari xelam xëy na daa am lu ko gaar xëy na dañ koo tiital wala njàng wi nangam wala daal da xelam da cee nekkul wala leneen kooku nag mën nañoo xool sabab ya ñu dindi ko la ci tegu nag mooy di ñaan sa borom foo jullee ab jullit fu mu jullee rek na ñaan yàlla kon bokk mi na ñaan heure bu jullee na ñaan man kat maa ngi ñaan saa borom ndax yàlla moo naqaril xel ma nattu la na ñaan suñ borom mu dindil ko mën na koo dindi lépp lu mu yëg ci lu baax it ñu wax ko ni lii ñaan gu baax la ci incha allah bu dee ñaan gu dagan la mën na koo def ngir lan ngir jublu ci sabablu waaye daal bu sababloo ba gis ne lii kat nangam na gëm yàlla te jàpp ne lii dogalub suñ borom la ñu bari nag dañoo nangootu dogal dañuy bëgg rek ne lu leen dal faaw daa war a teggi ko am na ñoo xam ne yàlla teg na leen loo xam ne yàlla moo bëgg loola ñu bindoo noona subaa rek nangu dogal ba ñëkkut beneen anam bu la yàlla may na kii mu naqari xel ci jàng waaye bu demee ci commerce day neex xel lool am koo xam ne ci alxuraan da cee naqari xel waaye buy jàng xam-xam day neex xel lool am koo xam ne jàng xam-xam da cee naqari xel te moo ne ba muy jàng alxuraan neexoon na xel kon benn mu nekk nattu suñ borom nga nangu ko yàlla yokkal la ci tuyaaba am na feneen fu la yàlla mayee foo xam ne mayu fa keneen ki am foo xam ne yàlla xañ na la fi dégg nga may kee kon loolu dees koy nangu dëgg la nag manees na cee sabablu waaye nag amul ñaan goo xam dañ naan ñaan gi boo ko jàngee faw da ngay neexel déedéet wala bokk noonu xamuñu ko mbokk mi ci tegee nee na commerçant boo xam ne day jaay waaye fu ñu yokkee dara rek mu yokk ko ca saasa waaw kooku day na ragal yàlla ca la muy def te bàyyi xel ndax bu fekkoon ne moom xam nga am na ñu koy jaay bagage am na ñu koy jaay ay bagage est-ce que d'accord na ñooñee di ko jaay bagage ñu yokk dara mu dem xëy suba rek ñooñu yokk lu muy def bu demee day kaas bokk na ci naafiq gi nga xam ne yenn ci nit ñi am nañ ko waxuma commerçant bi dañ yenn ci nit ñi mooy ñoom la ñuy def ku leen ko defoon coow li bari dinaa di faral di jàng baydu Sëñ Tuubaa boobu ci nahju wa kun maa annaasi jamihan dahraka kama takun ay yakunu maaka gis nga bayit la woo xam ne bu ko ñëpp doon jëfandikoo rek réew mi ñëpp ay am jàmm bal adduna si mooy man mii commerçant la maa ngi nii yokk nañu man xam naa ne lii yokkutoon dem naa bay waaji yokk man waaw man yokk gii ma yokk su fekkee su ma xëyee suba dem ci magasin bu mag ba wala ci usine ba buñ ma ko defoon ndax dana ma neex su ma nee déedéet bu ma ko def am na ku jël rakki jàmbur ju jigéen di caaxaan ak moom na xalaat moom buñ jëloon rakkam di caaxaan ak moom ndax dana ko nangu kon bu ko def am na ku jël waajuru jàmbur xalaatal sa waajur am na kuy jël alali jàmbur buñ doon jël sa alal noo koy defee am na ku toog di yàq deru jàmbur buñ doon yàq sa der noo koy gisee lenn lu mën a doon xoolal na nga bëggee ku la ñoŋale sab der ku la sàmmal sa njaboot sàmmal say rakk dégg nga wàllu jënd ak jaay boo sañoon traitement bi ñu lay traité yow it nga doxala noonu kon